li aw bayit la woo xam ne sëriñ bi indi na ko ci leen ci ay xasidaam mu ci wax ne madda liyat tuhra bila injaasi man xaada lil am na bila ijaasi. suñ boroom yàlla mi nga xam ne moo ma wommatal ak kóolute, maanaam moo ma wommatal sécurité te duma tiital mukk. yàlla moomu nag moo tàllal jëm ci man ak laab, moo ma joxo ak laab ci lépp nag, xeetu laab goo mën a xalaat rek mi ngi ci biir. laab ci bàkkaar, laab ci sobe, laab ci xol, laab ci yére, laab ci lépp bilaa injaasi ci lu dul ak sobeel. moom jox na ma ak laab te sobe du ca topp mukk. te sobe mooy li nga xam ne mooy tax nit ki di jàpp, mooy tax nit ki di sangu. sobe ci boppam mooy tax bu nekkee ci xol ab xol muuru. kon lépp luy xeetu pureté, purification rek suñ borom tàllal na ko jëm ci man. loolu nag daraja joo xam ne suñ borom joxoon na ko, nga xam ne moom ak laab rek lay dëkke, ak laab rek lay dëkke ci zaahir ak ci baatin, te sobe du ca topp mukk. ki ko defal nag mooy yàlla mi nga xam ne moo ko jox li ñaan sécurité te du ko tiital mukk. muy bayit woo xam ne ni wu doy kiimaan la, goo xam ne nii wax dëgg yàlla feeñal na ko ci ak dundam, ndax moom rek lañ mas a gis mu wax ci xasida na yaa man xamaani anil xalaay. liñ naan nit ki nga xam ne bu lekkee di naan dana aajo woo dem wanag, suñ boroom da koo fegaloon moom. loolu moo ko bindal boppam. ay nit sax sëriñ bi defal na leen loolu, nga xam ne dox na seen digganteeg dem wanag, ñuñ xam ñoo xam mën nañoo tudd seen tur. loolu nag kiimaanu suñ boroom la, xar baaxu suñ boroom la. moo tax nga dégg ñenn ñi naan bayit wi de ku koy wax mën naa remplacer njàpp. waaye loolu nag ëpp nay wax, ndax sëriñ Tuubaa lim bindal boppam jàngal ñu ko mooy képp koo xam ne nii yaa ngi jaamu yàlla di julli te jàppoo, na nga xam ne sa julli googu amul benn njariñ, wérut. kon nag ka wax loolu mënta wëlbatikuwaat naan boo waxee bayit yi mel na ne jàpp nga. xëy na loolu màqaama bu ko suñ borom defal la, boo xam ne ni boo taasoo ci barkeem suñ borom mën na laa caa defal tawfeex. kon nag boobaa la gën a wóor mooy nga jàpp ba pare, bu dee da ngay jàpp, wala bu dee da ngaa war a tiim nga tiim. boo paree nag wax bayit yi 3 yoon wala juróom-ñaari yoon barkeeloo ko. waaye nag sëñ Tuubaa du ñëw di màbb shariha mukk, te moo ñu jàngal ci ay téeréem ne julli bala moo wér njàpp jiitu ko. képp koo xam ne ni julli nga te jàppoo, na nga xam ne caay-caay nga, ab saay-saay nga, te sa julli wér. kon nag la gën a wóor daal mooy boo jàppee ba pare nga tari bayit wi 3 yoon wala juróom-ñaari yoon, jubli ci ak jaamu yàlla. ndax bàyyi ko na ci sëriñ bi ñu ne saa boo jàppoo nga tari inna anzalnaahu, gépp jaamu yàlla goo ci teg suñ borom dana ko nangu. kon nag boo ca tegaatee bayit wi nag suñ borom da koy gën a nangu rek. seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor, jërë ngeen jëf.